asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ginnaaw décision bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel daal di jël ne nag dafay neenal décret bi nga xam ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daf ko jëloon ngir moom it dàq li nga xam ne de moom mooy élection yi autolikaay bii di Sud Quotidien ñu ngi ñuy xamal ne Macky ba mu jotee décision boobu daal di nay xamle ne dina ko topp autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ci ab communiqué boo xam ne kii di Yoro Dia moom moo ko daal di xaatim moom mi nekk ministre porte-parole et coordonnateur de la communication ci président de la République ñu ngi xamle ci biir bataaxal boobu ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall dafa fas yéene topp nag lépp loo xam ne de moom la conseil constitutionnel daal di fësal keroog kon ba ñuy wax ne kon élection yi dinañu ko amale ci ni mu gën a gaawee ci fànn googu sax ñoom ñuy xamle ne ci wàllu élection yooyu njiitu réewum Sénégal di Macky Sall dina waxtaan ak ñi mu ci war a waxtaanal ngir xool ci ni mu gën a gaawee kañ lañ ko fas yéene amal autolikaay bii di laas ne kon njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom dafa fas yéene nag topp digle yi nga xam ne moom la conseil constitutionnel daal di fësal le soleil di xamle ne Macky du ci bàyyi lenn moom kay li conseil constitutionnel wax yëpp dina ko daal di amal te nag su fekkente ne waxtaan ci nu mu gën a gaawee dañ ko war a amal ngir xool ba xam ci ban bés la ñuy amalee élection yi moom dina ko daal di def autolikaay bii di Le Quotidien sax mi ngi ñuy xamal ne Macky tàmbali na sax di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lépp lu jublu ci wàllu politique ngir ñu daal di tànn ab bés koo xam ne dañ ciy amal élection googu autolikaay bii di 24 heures ne sax lu weesu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa conseil constitutionnel nañu jàpp ne waa union européenne waa CEDEAO ñoom ñëpp fu mu nekk ni kay la ñu daal di wax njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom mooy mu daal di respecter décision bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel daal di fësal ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir société civile ñoom la ñu bëgg sax moom mooy ne élection bi mun nañu ko amal ci ñetti fan wala boog ci fukki fan ci weeru mars ay proposition la ñu daal di teg ci taabal bi loolu la ñu colikaay bii di bés bi le jour di xamal di ñu wax kon ne société civile ñoom fu mu nekk di taxaw nañu teem ngir rek élection yi ñu daal di koy amale mu nekk it ay élection yu mucc ayib Macky kon moom dafa mel ni ne ànd na ci li ni mel ba fu mu nekk ni sax mi ngi amal nag ay waxtaan ngir xool ci ni mu gën a gaawee ci ban bés la ñuy taxawal li nga xam ne de moom mooy élection yooyu ba léegi ci xët bu njëkk boo culikaay bii di bés bi le jour suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne fan yi dañoo nemmeeku ne bëri na ñu ñuy tuddee ay détenus politique te léegi fu mu nekk ni nag ñu ngi tàmbale di leen bàyyi culikaay bii di bés bi le jour di xamal sax ne dàq bi nga xam ne dañu koo dàq élection yi ñu bëri dañ cee séntu woon ne kii di Ousmane Sonko sax mën na cee jaar daal di ciy nekk candidat wante comme conseil constitutionnel daal di nay gàntal li ni mel kon kay Sonko mënatul nekk candidat wante ki nga xam ne de moom mooy Bassirou Diomaye Faye culikaay bii di bés bi le jour ne mën nañu xalaat sax ci ay fan yu néew moom it ñu daal di koy génnee culikaay bii di l'évidence ñoom la leen wóor ba wóor moom mooy ne kii di Ousmane Sonko ci ay bés bii nga xam ne nag moom la ñu dëgmal moom ne dina génn ci biir kaso bi rax ci dolli sax l'évidence moom la muy laajte moom mooy lu tax fan yi yëpp ñu nemmeeku ne lépp loo xam ne rek Sonko daf ko bëgg Macky daf koy def loolu dafa mel ni ne kii nga xam ne de moom mooy Khalifa Sall daal dina ci am ab tontu ndaxte ci biir colikaay bii di l'info moom daal dinay xamle ne ñu nëbbu ko wala boog ñu daal di koy feeñal ay waxtaan kay am na nag ci diggante ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall ak ki nga xam ne it moom mooy Ousmane Sonko ci biir colikaay bii di bés bi le jour moom di Khalifa Sall di xamle ne su fekkente ne am na ñu bëri ñoo xam ne tey jii dañ leen a jàppoon ci wàllu manifestation yi ñu tàmbale nag di leen bàyyi loolu ma nga juddu nag ci waxtaan yi nga xam ne kii di Macky Sall ma nga ko doon waxtaan ak ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko li am ba des daal autolikaay bi di direct news ñoom la ñu gëm moom mooy ne ba léegi dara leeragul nag ci li nga xam ne daal moom mooy ci bés bi ñu fas yéene amal li nga xam ne de moom mooy élection yi même su fekkente ne sax njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom daal dinay dëggal ne lépp loo xam ne conseil constitutionnel daf ko daal di fësal moom daf ko fas yéene nag topp loolu moom moo tax ba plateforme aar suñu élection ñoom nee nañu nag dañuy delloo buum ca boy ba maanaam daal fa ñu ngànkoon démb ak barke démb tey jii lañ fay gën a ngoy tey jii sax dañuy fas yéene amal benn doxum ñaxtu boo xam ne nag dañu koo bëgg mu nekk ci tekk ak tekkaaral amul benn yëngu-yëngul goo xam ne bëgg nañ ko ci amal loolu sax moom moo tax ba ñu ngay woo askan bi yeewoo fii ci biir Sénégal ngir ñëpp daal di war a mën a teewee li nga xam ne kon moom mooy marche boobu loolu ngir firndeel ne doole askan bi ñoom ñoo ko moom te ñoom kenn waru leen jiitu su fekkente ne dañuy war a wane bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la ñu am ci réewum Sénégal ñu siy yokk di wax ne kenn amul ndogal ngir xëy rek daal di dakkal ay élection loolu moom kenn waru kaa nangu ci mim réew te nag ngir fexe ba am ndam ci seen bëgg-bëgg faw nag sénégalais yëpp daal di booloo doon benn lii ba nekkoon boxtulikat yi li gën a fës ci biir ëcculikaay yi ñu leen di ñaanaan njeex